code bi mën nañ koo xaar te loolu wuute na ak ce qu'ils disent mooy wàllum criminalisation mais plutôt durcir les peines. De toutes les façons man li ma mën a jàpp aujourd'hui mooy et je fais confiance à la majorité aujourd'hui. Ouais. Je pense qu'il y a des engagements qui ont été pris. Je pense qu'il y a des associations yoo xam ne recevoir nañ leen ñuy xeex ci affaire bi. je pense que dégg naa aussi voilà dégg naa ñu naan kii nu mu tudd encore. Voilà il y a des avancées on va voir mais c'est souhaitable quoi c'est souhaitable. Alors maître Tall yow yaa jiite commission des lois ci pencum ndaw réew ma d'abord balaa ñu ñëw foofu mais nan nga jàngatee tey cette manifestation bi nga xam ne Karim moo ko woote woon pour ne day manifester wu pour ñaawlu agenda gi mu jàpp ne mu ngi génn leen ko waaw ak lan moo tax yéen ñi bokk Pastef ak ñi ngeen àndal gisuñu leen ci manifestation bi. waaw jërëjëf Babacar Mouhamed d'abord ci mbir mi. muy mbirum góor jigéen. waaw noonu la tudd. da nga may tuuti rek ma expliquer parce que dafa mel ni mbir mi dafay doog a bees wala ba mu fi am ñun mosuñu see wax te ko waxee noonu c'est parce que dangay wax lu neex wala ngay topp sa xalaat. alors mbirum góor jigéen. pour Sénégalais yëpp comprendre ko position bi ñu ci amoon démb ak barki démb ak tey ak suba dara du ci changé nit ñi ngi wax lan moo tax criminalisé wuñ ñenn ñi sax dem nañ bay poser question naan dafa yeex alors sama vis-à-vis bi ni dafa yeex mais xanaa àndul ak Macky Sall si fukki at ak ñaar àndul ak moom ay at yu bari ndax ñun position bi ñu ci amoon ñoom mës nañ ko am bañ fi nekkee fi si nguur gi loolu benn la. ñaareel ba muy lu am solo ma bàyyi ngeen bëgg ngeen bàyyi ci xel. àndu sàmm jikko yi du tey lañ wax ak ñun ba ñuy nekk opposition ñëw nañ wax ak ñun le président Ousmane Sonko ba mu paree dafa tenir conférence de presse leeral mbir bi mu ni sur le principe. il est d'accord dans ce parce que Sénégal ni mu bindoo liy taarixam liy identité am ngay tudd loolu ak Sénégal di ko jéem a jox benn maanaam di ko jéem a jox doole c'est parce que loolu xamuñu réew mi ñaareel mu ni nit ñuy tëggee loolu damay wax ne loolu Sénégalais yi je pense que am na un jour maa ngi suivre Seydina Ousmane mu ngi ñëw di si expliquer mu ni Sénégal mbirum góor jigéen. ku si nekk ak na nga ko xamee na nga ko jàppee am na ñoo xam dañuy fekk nit ko efféminé sax yaakaar ni góor ñi mu ni bu leen di tëgg bay tëgg définition yi ngallaawaay buñ ci juum. loolu benn la muy ñaareel ba mooy Sénégal waxul homosexualité lañ criminalisé mais l'acte contre nature xam nga tamit il faut mu leer lan lañ bëgg a xeex góor ak jigéen buy góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy loolu lañ bëgg a xeex mais xeexuñu. góor gu ñëw taxaw xaw a yàlla bindee ko noonu wala en tout cas ci comportement wala milieu bu mu màggee. mu xaw a mel noonu ñun xale ba ñuy xale gis nañu. da nga am sa xarit sax. mu am muy wax di tàcc wala di wax di dox di biij. nga ni kii loolu la nga ni kii góor jigéen la. te góor la pourtant du góor jigéen. du seq ak góor mu ni bu ñu juum. par contre nañu bàyyi xel ci bañ a dooleel benn mbir maanaam apologie bi maanaam ay nit am fu ñu bokk. ba pare bëgg a fësal wane ko pour ñu reconnaître loolu ba ëllëg ci biir bu ñu bëggee def manifestation publique ñu bëgg ko def yaakaar naa loolu moo nekkoon sax ànd sàmm jikko yi seen xeex. beneen bi gars yi il parle de criminalisation yàlla def na laaj nga ma ko léegi. en tant que président de la commission des lois bokkoon naa ci audience bi. bi leen le président de l'Assemblée nationale accepté loolu accordé. projet bi ñu indi woon pour député yi topp ko. sama loxo lañ ko teg ma leeral bu baax il n'a jamais été question même de criminalisation parce que effectivement wax nga ko léegi durcissement de la peine nañ demandé ba pare indiwaat yeneen i mbir yu tudd loo xam te ni day fan di favoriser l'apologie di dooleel mbir pour ñu mën a fësal loolu tamit ñu ériger ko en infraction parce que en l'état actuel de notre législation pénale apologie bi nekk gu ci mu fekk ñun ci suñu taxawaay. ñun tamit ñu am idée bi parce que mbir bi dañuy manifester forme yi mu am léegi dafa wuute trop ak forme yi mu amoon
léegi ñoom li ñu soxla mooy doole lañ soxla li mu soxla mooy reconnaissance lañ soxla li mu soxla mooy ñu fexe ba en tout cas ba ñu accepter ñoom la ñu doon mais suñu position dara changé wu ci. maintenant est-ce que loi boo koy jël doo ci intégrer ñëpp boo associé ci ñëpp pàcc yëpp partie prenante yëpp waxtaan ci juboo même ci termes yi juboo ci définition yi ba nga xam andi ci biir du andi benn jeexi jaaxaar c'est pas une question de majorité mécanique wala de majorité qualifiée non c'est une question de société. D'accord te xeex bi nekkul xeexuma Samba wala xeexuma Demba xeexu askan wi la. quant à nag manifestation am na gisuñu si il faut que tamit qu'on soit conséquent et qu'on soit logique. maanaam. ka nga ni moom mooy initiateur ba. waaw ëpp ñu ay valeur ëpp ñu ay principe la mu nekkoon bërki démb di ko xeex ànd seeg ñun amul fenn fu ñu teggee suñu tànk ci principe yooyu. parce que nag dafa mel ni mbir mi ñàkk a déggoo ci politique am na rek léegi voilà. ñoom ñun li ñu gëmoon dafa mel ni ñoom li ñu waxee dafa mel ni ñun li ñu gëmoon ñun gëmatuñ ko ñoom la ñu gëmoon ñu ngi continuer di ko gëm ba tey. loolu nag ku xalaatee noonu da ngay nax sa bopp. képp ku jël initiative fii ci Sénégal pour xeex ay jikko wala ay manifestation wala ay taxawaay ak ay toogaay yoo xam te nii buñ ko seetaanee dina indi nërmeel ci suñu société dina indi nërmeel ci suñu bët mërs ñun dama ne ñoo la siy jiitu. ànd ak yow ci manifestation samedi wala manifestation vendredi nag du tere mbir mi gënuñu ko gëm beneen bi ci des mooy Babacar. waaw di nga Sénégal réew mi ñun ñëpp ko bokk bu baaxee ñun la baaxal. bu bonee ñun la bonal. te yaakaar naa ni nag loo mën a waxal nguur gi loo ñu mën a waxal d'accordal ni ñu ngi ciy def ay jéego pour. li nga xamante ni dañoo gisul lu ñaawal te warta fas ñu ngi def ay jéego pour ñu koy jéem a ñaawal ñu teg leen loxo malgré tout liñ ciy dëgg yëpp. ah ñoom seen problème mooy ni ngeen ci amee woon volonté ni ngeen ko doon waxee da ngeen cee yéex. waaw xam nga tamit ku nekk rek ak ni nga jàppee yéex ku nekk ak li nga jàppee mooy sa temps xam nga sànq da ngeen a wax lu am solo mu ni. waaw booy am na immeuble bu daanu après lañ comprendre ne ñoom foofu lañ nekkoon ak yooyu avant immeuble bi daanu kan moo mës a soupçonné ne ñi nekkoon loolu ñoo ko xamoon xam nga dégg naa ñëw nañ aéroport ñëw wax ni fa lañ jaar nang est-ce que gis nga manifestation publique ñoom ñu taxaw aéroport ñu ne ñoom ay nangam lañ ay góor jigéen lañ tel immeuble la ñuy dëkk yi nangam sangam nit ñi bàyyi leen mu yegg est-ce que loolu am na alors il a fallu que immeuble bi daanu une des victimes wala benn kenn koo xam ne en tout cas rëcc na ci mbir mi dem ba dëkkam te loolu tamit damaa bëgg mu leer. waaw dafa ñibbi ba dëkkam doog a wax sénégalais yi feeñal sénégalais yi ne moom foofu la dëkkoon bu fekkee damaa jum ngeen rectifier moom. dem ba France doog ko fa wax après nit ñi ne voilà kon encore lii am na fii commencé jóg di dem ma ne nit ñi dañ dalal seen xel te xam ni am na yeneen i immeuble wala yeneen dëkkuwaay yoo xam ñu ngi fii ci réew mi tey jii ñooñu ñuy tudd seen tur ñu nga fa dëkk peut-être en toute discrétion. parce que mbir mi nag ku yaakaar ne mbirum étranger kese da ngay nax sa bopp am na ay sénégalais yu dëkk fii. ci biir réew mi di def loolu mais c'est pas une première fois ni une deuxième fois. je parle sous le contrôle de mon confrère ñaata nit ngay gis tey jii tribunal ñu leen àtte nga xool rôle d'audience bi nga gis acte contre nature yu dul jeex ay sénégalais des fois rarement nga si gis ay étrangers kan moo dem si dem ci mbedd mi wala ci marché bi wala ci yenn place publique yi nga gis fa ay sénégalais góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen di sëy gisuñu ko mais kon ñun bu ñu jël mbir mi di ko politiser c'est un fait de société. te du Sénégal kese la am na ci dëkk yëpp léegi nag mooy lan ni ñuy combattre le vol di combattre le viol di combattre la violence di combattre toute forme d'infraction boo xam dañuy jàpp ni mën na nasaxal réew mi noonu la ñuy combattre également l'acte contre nature ñenn ñi di jël ni loolu mooy homosexualité. lan moo mën a jox une confirmation wala peut-être bien espérance aux yeux des Sénégalais comme question sociétale la ne yéen groupe parlementaire et votre président de parti yéen a ngi ci jéego yi wane ne cette volonté di ngeen ko yeggali. alors loolu xoolal réponse bi waa ànd sàmm jikko yi sax wax nañ ko xam nga dama ne la li ñëpp bokk faaw ñëpp ku nekk mu nekk lu nekk ku ne faaw ku nekk def ci loxoom. ba ñu génnee ci audience bi ànd sàmm jikko yi ba ñuy ñëwee ba ñu génne dégg naa sax kenn ko doon seede ba ni nous avons reçu un cours magistral loolu muy seede bu rafet parce que ñi ki fekkee xam na te du lépp li ngay fekk lépp nga mën a wax publiquement parce que jamono ji ñu koy def
média nekku fa journaliste nekku fa dañ doon wax ci sunu biir ak ay ñi nga xam ne ay parties prenantes gis nañu nañoo bokk mbir ñu wax ko. d'accord tey ji nekkul nag di lépp la ñuy wax waaye li am solo ba am solo mooy képp ku fi mës a ñëw di jéem a défendre lu mel noonu am na tudd nañ léegi Jean-Luc Mélenchon. c'est vrai que discours am la mais séance tenante fa nga ko waxee la réponse n'a pas tardé. te réponse mooy c'est toléré au Sénégal. non attends mooy li ma la wax la réponse n'a pas tardé xam nga c'est toléré au Sénégal ak le pouvoir est d'accord l'État est d'accord c'est différent. c'est mooy li ma la wax nii rappelé naa la ki leen c'est toléré au Sénégal mais sunu koñ bi ñu dëkk ñun mbuur gi ma màggee juddoo fa màggee fa. du ma ndax respecté nit ki moo tax du ma tudd tur keneen ku dëkk feneen tamit gis nga dégg ñu tur diw nangam la bokk ci mbir di ko def nag pas di ko wane mais di ko def maanaam nga dégg ñu ne la ñu ne diw de nee na dañ kaa ndayale benn takk wala dañ kaa ndayale benn góor ñu ne dañ kaa ndayale benn mbir màgg nañ ci ko ñu fekke ko société bi da ko toléré est-ce que Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey déggoo fi nii mbirum góor jigéen am na fi wala amu fi am na fi pourtant gisoo ko ñu fekk këram ne dañ koy taal ku gisoo ko ñu fekk këram ne dañ koy duma. loolu lañ tuddee tolérance mais may leen ay droit ba ñuy def ay manifestations publiques loolu état bi dina ko kii mais beneen bi mooy. fexe ériger en infraction tout comportement allant dans le sens de favoriser. mën nga ñu préciser ce qui va être modifié dans l'article 319 du code pénal. ci li nga gis yow ndax mën nga ñu ci préciser un tout petit peu quelque chose. xam nga nee naa la même ñi ngi sàkkuñu criminaliser dañoo sàkku durcir les peines ba par élargir champ bi kon bu ñuy modifier xanaa xamoo damay wax benn mbir des fois même criminaliser n'est pas une solution par rapport à une situation donnée jëlal le cas même du viol des fois nga wax ka nag yenn organisation féministe yi taxaw attaqué la song la le cas du viol comme le cas du trafic de drogue xam nga dañ leen a criminaliser ba ci vol de bétail bi sax ba ci problème yi ñu indi moo ëpp foofu solution yi ñu ci doon séentu man nga ñëw durcir la procédure. d'accord wala nga durcir la peine sans pour autant nga quitter d'un champ dem ci beneen champ. loolu benn la ñaareel ba leneen li am solo te loolu moo commencé nag di law ci réew yi te loolu tamit dañ cee war taxaw am ci seetlu mooy ay actes yi nga xam ni dafay promouvoir wala di def l'apologie wala di leen may yenn liberté de ton yi ñu génn di wax loolu tamit xanaa xamoo réew yu bari. boo gisee ñu xaw a tiit loolu la gis nga seen forme de manifestation yi les Gay Pride ñoom dafa bokk ci liñ ay conquêtes yi ñuy def pour di ko am ci yenn dëkk yi. d'accord boo demee yenn dëkk Afrique yi dégg naa nangul lañ leen ko boo demee yenn dëkk Europe yi foofu moom waxuma la nangu mais c'est une culture maintenant. loolu tamit bu ñu ko jëlee jël ko ci champ lexical code pénal bi. fexe ba ériger ko en infraction dina tax ñu bëri dinañ moytu. comme ñeneen ñi tamit ñi nga xam ils seraient tentés de commettre des vols di commettre yenn def yenn infraction dinañ moytu parce que la loi est faite pour dissuader. avant même la sanction dissuasion bi moo ci c'est ça la vertu pédagogique d'une loi ba nga xam ni ñëpp dañ ciy war a dëpp ci. d'accord mais encore une fois ma jeexal foofu. damay ñëw rebondir ci yow après. encore une fois ma jeexal foofu. waaw ji nga mbirum bonne mœurs. sunu affaire la ñun sénégalais yi ñun ñëpp. d'accord position bi ñu ci am démb am ko barke démb moom lañ ci am tey il est hors de question ñu mel noonu ñu leen di woowee noonu ñu leen di jox quoi que ce soit comme droit di leen jox quoi que ce soit comme périmètre ba ñuy jéem a doxal li ñu bëgg. bi ci des mooy effectivement aller dans le sens non seulement da nga étendre le champ d'application maanaam li nga xam ni moom la infraction yi ñu war a ériger. mais également s'il le faut durcir la peine te loolu assemblée nationale dina ci def li war def mais dafa fekk ni loi boo koy tëgg doo ñëw di ko tëgg au moindre fait divers dégg ni Massamba génn na fee wax na rek nga tëgg loi ma dem génn na fee wax na rek nga tëgg loi wala benn organisation n'est pas satisfaite de tel comportement rek nga tëgg loi dañ ci war a boole ñëpp partie prenante yëpp. def loo xam ne d'ici 50 ans mën nañoo toog di ko évaluer. d'accord mais def loo xam 2 ans après ngay toog ne nañ ko évaluer parce que ça ne va pas. d'accord Serigne Mansour. waaw noo jàngatee cette initiative de Karim wala initiative bi nga xam ne tey ñeent ci ay nit daje nañ pour ñaawlu liñ jàpp ne dafa mel ni dañuy gën a doole daal wala ay nit dañ fay ñëw di wanewu jëm ci wàllum góor jigéen ak taxawaay gi ñuy xaar tam jëm ci wàllum criminalisation.